dalate leen ak jàmm yéen ñii dina topp saa su ne su sun seen bi di Buzz Total TV beneenub xibaar bu métti lool ay ndaw yu bëri sangam loo leen mu doon lii nag ab audition boo xam ne lii di ministre de l'intérieur moom moo ko jël ñu daal di wax na rek ab décret lan daal di signé daal di seeyal rek li nga xam ne moo di parti bi di Pastef patriote du Sénégal boobee le parti mën nañ ne ba mu juddoo si réew mi di réewum Sénégal nekkul lu yàgg mais nag kenn dootul laajte lan mooy parti Pastef ba tax na rek ñu jël ab décret daal di seeyal boobee le parti nag ginnaaw ña ngi ko seeyalee ba nu waxee na rek kii di njiit la di président Ousmane Sonko ñaa ngi koy daal di def li nga xam ne moo di mandat dépôt si ay yoo xam ne mbir yoo xam ne yu bëri ña ngi ko sa doon topp ba tax na rek ñu daal di ko say atte daal ko say def mandat dépôt sa lañ jógee daal di seeyal boobee le parti nag njël la doon doon Ousmane Sonko mu doon ku nu ràññee lool si réewum Sénégal nekk fi nag ab politicien bu xamante ne seen rek ndaw yi bëgg ko lool topp ko yaakaar naa réewum Sénégal ndaw yëpp rek seen xol ñu si ëpp kii di président Ousmane Sonko mooy li sa nekk rek ndax danoo gisoon si moom gis ci seen bopp ba tax na rek ñu ndaw yu bëri laas koy topp rek loole nag ba tax na rek mbir yu bëri mujj see am nag ba tax na rek ñu daal di wax ne dañuy seeyal boobee le parti di Pastef ndax ñu seeyal ko dina yombee noonu ndaxte nag yaakaar naa ndaw yu bëri seen xol yaakaar naa boo ko ibbi woon parti Pastef mooy la sa nekk kon nag bu ñu jëlee décision wala décret wax na rek dañuy seeyal boobee le parti ba mbir du sa mujjee am fan la wànnantu mujjee ki bëtam si parti bi ñu bëgg a seeyal mu doon parti Pastef gannaaw kii di seen leader ba di Ousmane Sonko ñoo ngi ko daal di def li nga xam ne moo di mandat dépôt